Ababacar Thiax ñu naan ma Baye Thiax ñu ngi leen di ziar bu baax di jiital ci wax ji sëñ Sidil Mokhtar yàlla na fi yàgg loolu te wér di wax seen Cheikh Jëmb Fall yàgg fi loolu te wér naa li ñu naan ci yoonu murid yëpp suñu borom àggale ko ci jàmm ak salaam bis bi nag ni nga ko xamee li ko waral mooy fësal liggéeyu maam Serigne Touba ci jamono ji ñu toll ndax moom li mu waxoon mooy ñu fasu liggéey jaamu yàlla bu wér a wér liggéey ak fonk xam-xam bis bi nag liñ ci bëgg a fësal li ëpp mooy it dañoo nekk réew mu nga xam ne maanaam du suñu réew ni ñu koy jàpp sax suñuy réew la ndax réew mooy def fukki at ak xaw ma fukki weer ak benn boo demee sa réew benn weer nga fay am loolu li wëral bis bi mooy lépp lu nga xamante ni war nañ mën ko sànkonteeg ñi fi dëkk ñu am nu ñu mel ak ñoom loolu mooy benn poñ bi ci masla bi ñu war a def ak ñoom beneen mbir bi ci ajowu ci bis bi mooy dañoo toll ci jamono bu ñaan dafa xaw a naqari sëñ Tuubaa bindoon ci jamono Matlabul Fawzeyni mooy la recherche des deux demeures nga xam ne day solutionner crise dans le monde crise mondiale bi ñuy wax indi na ci ay solution yu yéeme yu nga xamante ne nii dañuy xamal ne nit ki mënul dund sans yàlla day nekk centre lépp nit ki mënul dund li muy dund yemb. Tenemos el honor de que nos acompaña el señor Mamón Valquer. Tenemos que agradecerle en su diáspora por Europa y todos los países del mundo las palabras que nos ofrecen, porque en definitiva son palabras de espiritualidad y palabras que nos hacen mejor persona. ci ab jafe-jafe mooy nit ki gëmul yàlla nit koo xam ne amul pas-pas nit koo xam ne bàyyiwul xel ëllëg kooku moom ku ko xas ñàkk ci sa bopp ñàkk nga lépp waaye alal kese wala amum kese moom kooku waxtu wu ne suñu borom ya mën na ko daal di jeexal te yàlla na ko jeexal kon yàlla leen yàlla may jàmm sàmm leen sàmm seen njaboot ngeen jéggal ñu bu baax. Thank you.